Tambay maluulu. Semua jilaulu ulu nalon tafamai tafawi ya kamum. Pardon. Oui, le... Ah, ouais, mais... Bien habillé. Merci. Ça va? Comment va? Tu vas bien? Tout va bien? Oui. Super. Dis-moi bien, Nyamban. Dis-moi Nyamban. Jaawé ñambar mad dédé lan nga jaay sabu ak diw wa heureusement sama sabu dafa jeex sama diw aussi pareil légui dag may jox ben li moy sabu wa nim tuddu sabu teint clair la day dina ben bék pour grâce petit ci kanam pour grâce ak ben impureté da koy génné impureté yépp lay génné da koy génné impureté yépp lay génné man nak non la baré impureté sama impureté ñoo wari sama yaay sama jaay ñu sama impureté ñu tamit impureté da ngay ñëw non bi da lay may teint bu rafet teint bu set ak teint bu rafet waaw ñom ñaan ñëpp mais bi du génné ci sama impureté bi mom dafa ci sax complètement waaw ji baxna ñaari baxna lu ki jël ma ñaari baxna man ñaari dama leen doon wër nak non la daan diwo waaw impureté tamit dama ko doon jël mais dafa jéki impureté yépp jeex. Merci beaucoup, merci. Vraiment, je suis trop content. Légui, togal, mën nga tok, t'asseoir. D'accord, merci, c'est gentil. Ok. C'est gentil. Waouh. Khana, c'est gentil, motax. Ouais, c'est gentil, motax. Ni ya. Bon, pour du 2000 lay jar. Pour du bi 5000 lay jar. Pour du bi limi jar? 5000. 5000 lay jar khana. Ñom ñaar muy ñaata? Ñom ñaar mu 7000. Oui. Voilà. Xana 7000 ni la? Ni la kay. Wa baxna merci. Garaw ko la jaru sax ti. Jarum bu c'est bon comme ça. C'est pas grave. Mangi dem ala prochaine. OK, merci. Mangi djegal. Oui, ma taxol. Ak pompal la fi. Gañu na sax. Ma sa biri gi la de. Xaram pompal la ko bu baax wala baax na? Ma pompal mako fuy xaw. Ba doyna ni mu taxé na est ce duma ñeu compat fo pardon ñaari ci dess ñaata la ñaata 7000 la ko ñëkke bi rek 7000 la wa ñoy rek hein ñoy am prix OK merci. Togal ak yenen 2000 ma la may li ci dess. Merci, c'est gentil. Merci de rien. Des amis maman gentil, c'est ma tante. Ah bon? Tu savais pas? C'est ma tante. C'est bien quoi? Oui, c'est bien même. C'est bien, c'est super. Donc, tu peux y aller. Ok, au revoir. Tu peux y aller, Kay. Merci. Tu peux y aller. Non, c'est Prisca. Prisca. Tu peux y aller, yo mok légui nak. Lutax legui ni sepiyalé nga wax fi legui nak ah moy sepiyalé waaw sepiyalé ko ali mani kay jumba ci sepiyalé togal mo xew ah ma togal togal wa OK wala dimi jar ma la ko may
yow mo koy may mën na la fay sax tégal na ci mayalé la ah merci beaucoup suñu kër amul palat di jeex na suñu kër amul palat ah kon palat dafa ne bu ngoy fay toj na len suñu kër amul palat mo taw bu ngoy dafa maladroit wérul dafa maladroit tamit yeen xamul li lu mu doon tay yow essence bi fo jëm ni Fonk jayna après essam damay ñibi dem ci ñu sax da nga ñibi ah tay content nga de jaral nga de ba sa palat sax nga jayale ko content na mo ñaw ko defé guddi ma daal dugul li mën la wo bu baax ni waxtaan te sa piyalé yi nak defat yeen sa piyalé da na la jaay lepp ci carton sun do ben ko way sama numéro mënu ma la ka jox ah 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 yo se piyalé mën nga fenn dé ah da mo né fé jamo sa ñu ko mëni né mënu la ka jox yo sa digënde yalla yow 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 xalat la jigé fi té do ma jox sa numéro yo se piyalé ma ngi dem à la prochaine se piyalé se piyalé hé hé se pi hé hé se piyalé se voilà taxaw kay kay taxaw kay taxaw se pi yow bu ñëlé essence bi digë gënë koñ bi té yow wax ak man yow xam nga ni c'est pas vrai c'est faux man ma fi gënë koñ tan école da nga def vrai ou faux waaw li nga def ni faux la sepiale lima dac ci yow yow dara ci man dama ngi fay macha Allah la beug nga tu sais une chose pour wax di fin dama garder sa moto taxaw lima yor nga romb mama yeureum la parce que naaj bi tang na suba batay lima leer balé mama jaay dara ma ndeka jënd ma la soxti jox ma sa sa auto yow wa sa cœur yow ak yow li nga ne sama yo neeku auto la garder laal sama tiaabi auto am ñak auto sama yo neeku sepiale jox ma sa numéro ko fumal sama ñay xamni ya mëna fenn yow sepi alé dina lay kon tay salam mool bi pour la non baay mool bi ma ko mool bi ñu fekk mool bi dina la tay ba auto bi kon yow auto bi yow yow ya xamu jëlal li way bala ngeen di ya lan la yow c'est pi alé yow ni ma taxaw ci ñu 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 ko tan la lay do mo la lay yow mo yeto amu sur sukar ma da nek fi nak yaa ko te momo da ay wa bal sama diw bal rek yeen da ngeen ñu ma leer ba leer ma da nga amu diw lima leer ba leer ñu na ñak na yoro yeto amu sum su ko ma da ngeen ñu ma ñu ma rambu sum kay rambu sum kay rambu sum xam la wax yaama gëna ñak fayda yow yow yaama gëna ñak fayda sa tuba yi ñak as bobu nga so sopi ale ya xam ma ya xam ma tay la law ñu la wax yow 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 ñak fayda bu bëgg dé sa lafa nga melni paayi garder morguy fu mëna wara mi client sabu nak fimni ka sama sabu dafa jé ah dafa sepp gis nga jaay sabu man ma jaay sabu man wa nga jaay sabu no grand bédé say ma jaay sabu yow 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 ba xal ma ga parce que sama sabu da jé parce que gën na sam gën na sam wa bu la nexé nga jël sama gël nga dem sama kët nga sang ma sabu parce que sama sabu da jé sa sabu da jé man ma sang la sabu waaw te da nga gis may jaay ay sabu waaw xara ma ñew won la wa lay def ni non dem